lu toll ci at xam ngeen ni gox boobu mi ngi yëngatu bu métte adduna bi ak ay organisation yi nga xamante ni moo ngànk doxinu adduna ñi ngi bëgg a ñag guerre bi ngir mu bañ a génn diggante Israël ak Palestine wante dañuy gis ni de plus en plus guerre bi mi ngi jël ay tournant yoo xamante ni bu ñu sàgganee dina mujj nekk régional bu ñu bañee xaabaabal pourquoi pas bu fekkente ni muy demee ni arrêté wul du dem ci 3e guerre mondiale bi nga xamante ni prédiction la bu ñenn ñi def yàlla tere wala kulli xaalin li ci bees moom mooy démb ki nga xamante ni réew mi nga xam ne moom mooy Iran lu toll ci 280 missiles balistiques envoyé na ko mu jóge biir Iran daanu ci réew mi di Israël mu nekk fayu goo xamante ni mën nañ jàpp ni fayu la goo xamante ni da ko fayeekul njiital Hamas Ismaïl Haniyeh bi nga xamante ni rey nañ ko ci Ismaïl Haniyeh le 31 juillet bi passé Ismaïl Haniyeh ci suufu Iran ci mission boo xamante ni moom la fa doon doxi tam aju woon ci tabbu gu Iran doon tabbu njiital réewam mu bees gannaaw bi ñu reyee ko fa nekkoon ci guddi googu ci lañ ko rey foofu ci Téhéran tuumali daal di tegu ci ndoddu Israël ba loolu moo tax Iran dafa jàpp ni jalgati la boo xamante ni Israël jalgati na ko ba ñëw fekk kilifa gu toll noonu nga xamante ni dafa ñëw ci invitation bu ko Iran invité ci tabbu njiitam lu bees ñu rey ko ci suufam dafa jàpp ni loolu sàggi orma la goo xam ne Israël sàggi na ko orma Iran ba loolu moo tax mu keroog ci la ayatullah bi génn daal di diggee ak fayu goo xamante ni dina ko fayu ci loolu yàggees na ko xaar ba ñu jàppoon sax ni ci daar bi la wante démb le 1er octobre ci la ay missiles lu war a toll ci 280 missiles balistiques dal ci kaw Téhéran ñi ngi wax ni ñetti xaaj yi benn xaaj bi ci missiles yi moom moo dal mais yeneen ñaari xaaj yi dañ koy intercepté environ 80 jàpp 90 missiles mooy yi nga xamante ni atteindre nañu seen objectif ci suufu Israël Iran bi muy sànni missile dafa visé woon dafa visé woon ay infrastructures yoo xamante ni yu stratégique la et ci ëpp jëm ci wàllu militaire ay camp yoo xamante ni ay camp soldats la yu Israël ak yeneen yoo xam ne infrastructure militaire la loolu en tout cas ala kulli xaalin dal boo xamante ni am nañu faatu am nañu gaañu am na ay matériels yu yàqu mu di ay missiles balistiques yoo xamante ni en tout cas mën nañ tënk que démb bombardement bi nga xamante ni des missiles iraniens bombardé nañ ko la terre israélienne wute na ak bi nga xamante ni moo amoon ci juillet moo amoon ci avril 2024 avril 2024 aussi ay missiles bu ngeen fàttalikoo jugee na biir Iran dal ci suufu Israël avril 2024 lu ko wax waraloon moom mooy consulat bi nga xamante ni mooy bu Iran bi nekk fële ci Syrie ci Damas ci capitale bi Israël daf ko bombardé woon ba mu rey ñoo xamante ni ay responsable ay haut gradé yoo xamante ni ñu ngi bokkoon ci armée élite iranienne bi ñuy tuddee al-Haras as-Sawri Iran ni woon loolu aussi geneen jalgati la ci consulam suufam la parce que les consulats ci dëkk yi dafay représenter suuf ya nga xamante ni ñoom lañ fa nekkal kon bombardé consulat bu Iran ci suufu Syrie dafa mel ni nga tiim Iran bombardé ko ba loolu moo tax Iran ni woon dina fayu ci mois d'avril boobu noonu ci lu toll ci 2 semaines après bombardement yooyu Israël bombardé consulat bu Iran bi nekk ci Dimashq 2 semaines après ci la Iran daal di attaqué jëfandikoo ay drone yoo xamante ni yu bëri la tasakan ak quelques missiles ñu dal ci suuf bu Israël wax ni daanaka lu ëpp ci missiles yooyu dañ ko intercepté daal di koy anti missiles yi ñoom ñoo ko solu
ba loolu moo tax atteindreul ay objectif am mais liñ constaté xalaatkat yi ak ñi nga xam ñoo gëstu yëpp nee nañu démb intervention iranienne sur la terre israélienne bi moom mooy bi gën a saf mooy bi gën a metti mooy bi gën a dëgër ndax missile yi ñu jëfandikoo bokkut ak missile yi nga xamante ni moom lañ jëfandikoo ci attaque bu njëkk bi parce que ay missile balistique lañu mais aussi ci gën a bëriwaay yii ni mu atteindre ses objectifs ci suuf Israël yu jëkk yi demeewu ni ay drone la yoo xam ni yu jëkk yi attaque bu njëkk bi daanaka yenn yu bëri laataa ñuy dugg ci suufu Israël Israël daaneel na ko mais cette fois-ci missile yi ñu sànni yëpp daanu na yi ñu ciy intercepté mu daanu sax ci biir suuf Israël la daanu et ci des aussi atteindre nañ seeni objectif ala kulli xaalin jàngat bi lenn kese la moom mooy à chaque fois Israël mi ngi tapas ñi nga xamante ni ñoom la seqal gox boobu ngir dugal leen ci guerre bi nga xamante ni digganteem la woon ak xarakatul muqawama al islamiya muy Hamas bi nga xamante ni moo basé wu fële ci Gaza ñoom ñaar ñoo am problème léegi Israël yaakaaram dafa tas ci intervention militaire bi mu def ci Gaza ndax bi nga xamante ni les Gazaouites mooy Hamas sa branche armée bi tudd Kataibul Qassam ñoom xëy nañ bett Israël ci le 7 octobre daal di dugg ci suuf Israël daal di rey lu bëree bëri mais dugg ci ay camp militaire jàpp ba ci ay généraux lu toll ci environ jege 200 yoo xamante ne leen gur dugal leen biir Gaza denc leen nëbbu leen jant boobu ba léegi woo Israël ci négociation boo xamante ne nekk échange de prisonniers ndax ba léegi lu toll ci 7000 juróom-ñaari junni palestiniens ñi ngi ci biir kaso Israël yi léegi Hamas jëf lim ci jublu moom mooy après mu am échange de prisonniers ngir palestiniens yi nga xamante ni ñi ngi ci biir kaso Israël yi ñu mën leen libérer ci naka mooy bu fekkente ni moom Israël bëgg na ñu libérer otages yi ñu capturé ci intervention le 7 octobre bi loolu mooy li nga xamante ni moo nekkoon projet bi mu nekk loo xam ne am na solo ndax ba léegi da ngay jël Naïl al-Barghouthi bi nga xamante ni tey est-ce que nekkul prisonnier bi gën a yàgg ci kaso ci àdduna 1975 la ko Israël dugaloon ci prison mi ba léegi mi ngi foofu ba léegi te biñ koy denc âge am passé na 20 ans ak ñu mel ni ki ñoom ci ay palestiniens yi nekk ci kaso Israël du jeex loolu moo tax objectif bi bokkoon na ci objectifu intervention Hamas ci suufu Israël objectif bokkoon na ci mooy libérer tous les détenus palestiniens yi nekk ci kaso Israël muy góor muy jigéen muy xale muy mag te ñu war a toll ci juróom-ñaari junni léegi nag mu nekk défaite boo xamante ni ou bien léthargie wala nga tuddee ko faille bu mag boo xamante ni ci wàllu renseignement ak Israël ni mu wóole woon ses renseignements généraux défaite la ci moom mais aussi son armée bi nga xam dafa yàgg bàkku kam moom mu nekk première puissance militaire ci zone boobu noonu loolu aussi défaite la wax la joo xamante ni ñëpp xam na ni demeewu ni ndax mouvement bi di Hamas mouvement la bu ndaw mouvement la du armée du am réew depuis 17 ans ñu ngi ko embargo ci roq boobu di Gaza di dëkk bu ndaw naka la mën a amee technicité bu ko mën a permettre mu dugg ci biir suufu Israël ay kilomètres rey lu war a toll 1000 israéliens ay soldats bokk ci mais capturé lu jege 200 dugal leen ci biir ana puissance militaire bu Israël bi mu yàgg a bàkkoo léegi nag loolu metti na gouvernement Netanyahu bi nga xamante ni ay extrémistes lañu metti na leen ñoom ñi nga xamante ñu extrême droite bi gouverne ci Israël tey ñu ne kon léegi duñu wuyu Hamas ci li nga xamante moom la ci la ñu woo muy échange de prisonniers déedéet da ngay jëfandikoo doole pour libérer otages yi nga xamante ni jàpp na leen donc du ñeem foofu sax mais dañuy utiliser doole ngir coloniser waat Gaza du ñeem foofu dañuy utiliser doole ngir dammate force de résistance bi nekk foofu ci Gaza nga xamante ni mouvement yu ko représenté mooy al jihad al islami ak Hamas et sa branche armée Kataibul Qassam lii moo nekk premier discours boo xamante ni Netanyahu def na ko bi nga xamante ni le 7 octobre am na le 8 octobre mu commencé
di bombarder Gaza ba mu jàpp ni nooy na après ci la commencé opération terrestre bi mu dugal leen ci batoxo boo xamante ni mënuñ cee génn chaque jour seen soldats yi ñu ngi dee dem nañ ba jàpp ni sax ay fantôme ñooy xeex ak ñoom parce que ki lay rey biir Gaza doo ko gis te bu la reyee ba pare avant armée bi di intervenir disparaître na loolu mu nekk loo xamante ni junjul lenn lu dul que Hamas ci biir Gaza dañ yàgg préparé lu ni mel ay at préparé nañ ko parce que Gaza dañ ne ba mujj jàpp ni sax dafa am beneen ville bu nekk souterrain permettre na leen ñu denc ay dund ay at ci biir denc seen i ngànnaay ci biir ba Israël du ko mën a bombarder parce que force am mooy bombardement aérien yi. soldat du Israël bi soldat la boo xam ne mënul xeex ndax guerre terrestre gëj na ko def est-ce que mas na ko def sax ba loolu moo tax ñu dugal soldats yi ci guerre boo xamante ni ba léegi li ci dee kenn xamul nu mu toll. naam Gaza ñoom it aussi subir nañu mais ay civils yoo xamante ni rey nañu leen war a toll ci 40 000 loolu aussi beneen atout la bu wax ay beneen point la bu Palestine marqué ndax pousse na conseil de sécurité mu jël ay résolution yu mag yoo xam ni masu ko xalaat a jël ci Israël ay condamnation yu mag yoo xamante ni masuñ ko jël ci Israël ay bakkaaru génocide ak li nga xamante ni mooy crime contre l'humanité pour Netanyahu ak équipe bi mu àndal cabinet de guerre bi nga xamante ni ñu sekk woon guerre bi mais li jaaxal ñëpp moom mooy dañ toog ba fan yi ci ginnaaw Israël mobiliser lu bëri ci ay troupam yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Gaza yóbbu leen ci fi nga xamante ni mooy ci côté nord bi mooy lan mooy sud Liban pour jaamarlu ak Hezbollah c'est-à-dire yaa ngi taal guerre boo xamante ni ba léegi jeexagul atteindre sa objectif yi taxoon nga taal guerre bi après nga wàññeeku di taalaat beneen guerre jàngatkat yi gis lenn que gouvernement bi nga xamante tey moo soog a guerre bi defet bi mu jël ci guerru Gaza bi ak Israël li nga xam ne mooy moralam actuellement ni mu wàccee nga xamante ni ay crise yu dul jeex ci wàllu économie ci wàllu démographie actuellement lu toll ci 1 million de juifs quitté nañu Israël maanaam état bi mi ngi jëm ci kaw léegi cabinet de guerre bi nga xamante ni moo nekkoon diggante Benjamin Netanyahu ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ministre de la défense ministre de sécurité territoriale nationale Ben Gvir ak ñu mel ni ki ñooñu ñoom ñëpp leen di xaar après ci ay conséquences bokk na ci moom mooy élection yu njëkk a ñëw dañuy daanu benn bi aussi condamnation yi leen Nations Unies condamné dañ koy subir argument benn bi aussi mooy xëy mën a waaw hégémonisme bi nga xamante ni Israël yàgg na ko bàkkoo ci zone boobu que moom ku ko laal yàqu sécurité bi nga xamante ni moom la gëmloo woon que ñi doon jugee fu ne ci àdduna di sanc ci Israël que Israël mën na assurer seen sécurité Israël c'est-à-dire nañ wax leen mooy kenn dëkku fa maanaam réew la moo xam ne Occident ñoo ko créé ci réewum jàmbur di indi ay nit ñu jugee fu ne partout di ñëw di sanc si léegi ñooñu li lii dal seen xel moom mooy que fi ñu nekk ñi ngi nekk en sécurité loolu moo tax intervention militaire Israël dafa mës a nekk loo xamante ni ces interventions militaires que mësu ko caaxaane parce que mooy li nga xamante ni mooy tax ba ña fa nekk seen xel dal ñu mën fa dëkk te loolu feeñ na léthargie bi nga xamante ni am na faille bi nga xam ne am na ci ba 7 octobre juddu tax na actuellement 1 million israéliens jël nañ seen bagage génn bailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon financer projet yëpp yi nekkoon Israël nekkoon foofu noonu di investir ñoom i dem nañ seen yoon état bi actuellement mi ngi jëm ci kaw Occident moom mooy téye moom moo koy téye parce que Occident Israël daf leen nekkal ci zone boobu Israël buy soutenir maanaam Occident buy soutenir Israël du bëgg Israël non parce que am na bëgg na représentant ci zone boobu nga xam dafa am avenir ci lu jëm ci scatologie la science de la fin des temps boo ci demee mais ci wàllu économie ci wàllu enjeu stratégique géopolitique zone la boo xamante ni ci avenir u àdduna ak fi àdduna toon tey nga am fa ay intérêt nga am fa ay représentativité nga am fa ay base militaire nga am fa dafay participer ci li lay dooleel ci nga mën a aakimoo àdduna bi ou bien nga dominer le monde américain loolu lañ gëm ba loolu moo tax duñ basa bàyyi Israël di ko soutenir malgré li muy def ci ay njombe yépp mais ñoom aussi yàgg dañuy toqi parce que Israël guerre bi mu soobu diggante Liban beneen guerre la boo xamante ni ñoom li ñu doon bañ am na mooy bëggul woon guerre bi ubbeeku dañ bëggoon mooy tëj ko diggante Israël palestiniens yi mais de plus en plus mi ngi ubbeeku bu yàggul gis nga ay bomb jógee fële ci Yémen dagg lu toll ci 1,000 kilomètres ak juróomi téeméer
dal ci biir Israël nga xamante ni sax antimissile Israël mënu ko intercepter mënu ko kar ba du mais dafa dal ci suuf Israël te les Houthis gis nañu aussi taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci bloquer li nga xamante ni mooy navigation maritime bi te loolu dafa gàllankoor économie àdduna bi parce que bépp gaal boo xamante ni dafa war a jugee ci réew moo xam ni Israël dafa yàgg jëflante ak yow bu ñëwee foofu ñoom dañ koy daaneel wala ñu bombarder gaal gi loolu gis ngeen ba nit ñi dañu obligé bateau yi nga xam ñoom ñooy ñëw pour ravitailler Israël dañuy wiiri ci àdduna bi maanaam liñ doon bu fekk liñ doon fay buñ jaaree ci Yaman actuellement dañuy wax ni sax dafa dem ba fukk ca li nga xamante ni ñoom la ñuy fay tey parce que dañu obligé di wiiri te Israël dafa soxla ravitaillement parce que li nga xamante ni lu ëpp ci li muy jëfandikoo ci wàllu dund ak yu ni mel dafay jóge bitim réew léegi blocage boobu lee Houthi bloqué li nga xamante ni moom mooy navigation maritime bi jaar ci suufu maanaam ci géejam jëm ci Israël parce que li mu wax dafa leer bépp bateau bu jaar foofu jëm Israël lay bombardé ba nit ñi dañuy obligé di wiiri loolu mu gàllankoor lu bëri ci économie Israël aussi américains yi créé nañu benn coalition pour dal ci les Houthis mais ñoom ay xeexkat lañu finalement coalition bi tas na mënoo xeex ak ñoom laajal Arabie Saoudite guerre bi nga xam ne seqoon na ko ak ñoom ak coalition boobu nga xam ne créé woon na ko mu ëmb réewu arab yi finalement dañ toqi teggi seen tànk loolu ay mbir la kon mi ngi jël beneen dimension Israël naaw na fi ci ay avion bombardé les Houthis mais gis nga après bi fu mu mujj moom mooy mënul continuer parce que distance bi dafa sori beneen bi aussi mënul làngalee ñaari guerre les Houthis ne nañu alqaadim azam mooy li nga xam ne moom mooy xaar Israël ci ay tooke ak i xeeti bomb yu war a jógee Yaman dal seen kaw liñ jot a lancé lu tuuti la mais aussi duñu teggi seen tànk ci gàllankoor bépp navigation maritime ci muy gaal muy lu cargo muy lu manti doon war a jaar ci seen ndox pour dem Israël loolu aussi beneen problème la beneen bi aussi bërki dem bu gis nañu ay bomb jógee Irak dal ci kaw Israël al-Hashdu Sha'bi jëm ci kaw Israël rawatina bu mujj bi nga xamante ni mooy démb am iranien yi bombardé li nga xamante ni moom mooy la terre israélienne yooyu ay mbir la yoo xamante ni jàngat bi lenn la moom mooy bu arrêté wul guerre bi mi ngi jël beneen dimension régionale boo xamante ni jéem nañ ko tënk ci biir Israël ak Palestine mais mi ngi koy dépassé de plus en plus mi ngi koy dépassé dina ko gën a dépassé bi nga xamante ni Israël mobilisé na ay troupam pour attaquer Sud Liban maanaam pour seq ak guerre Hezbollah les questions yi nga xam mi ngi posé wu actuellement mooy ndax Sud Liban mbaa du mujj nekk beneen Gaza beneen bi mbaa du mujj nekk aussi beneen patoxo boo xamante ni Israël aussi dina ci soobu du ci mën a génnaat mbaa du aussi ay 40,000 morts yi nga xam ni gis nañ ko ci Gaza moom mooy xaar li nga xamante ni moom mooy libanais yi ci intervention boobu noonu ci mois de septembre bi ci début septembre ci la Israël def déclaration pour changer li nga xam ni moom mooy règle de jeu digganteem ak Hezbollah ma leeral moom mooy bi nga xamante ni Israël commencé na ses interventions ci Gaza Hezbollah Sud Liban dafa wax ni moom fii ak Israël teggiwul tànkam comme li Houthi wax moom day continuer di bombarder dëkk yi nga xamante ni moo frontière ak Sud Liban loolu mooy li nga xamante ni bu Israël arrêté les Houthi nañ arrêté bombardement yi mais aussi niñ gàllankooree li nga xamante ni moom mooy navigation maritime bi Hezbollah aussi loolu lañ wax bu fekkee Israël arrêté na ni muy intervention ci biir Gaza ñoom aussi dañuy arrêté seen missiles yi ñuy sànni biir Israël mu continuer aussi ñu continuer léegi règle de jeu bi moo doon lan mooy Hezbollah sànni quelques bombes ci les villes frontalières yi nga xamante ni ay colons juifs tabaxoon nañ fa ay dëkkuwaay pour les juifs loolu dàq leen ñu dem daje biir Israël actuellement lu toll ci 60 juróom-benn fukki junni colons juifs yu nekkoon ci dëkk yi nga xamante ni moo frontière ak Sud Liban
dañu bàyyi seeni kër ak seeni dëkkuwaay daal di wàcc ci biir Israël mu créé benn tàncaloo ci wàllu démographique boo xamante ni même dafa dépassé état bi mënatu ko gérer ci wàllu économie ci wàllu leneen ak leneen ak leneen ci wàllu sécurité ci wàllu leneen ak leneen léegi boo xoolee dëkk yi frontière au sud Liban yëpp dëkk la yoo xam dafa raaf maanaam kenn nekkatu fa ñëpp jël na seen bagage ñenn ñi aussi génn dëkk bi léegi loolu mu nekk paaka boo xam dañ ko jam ci xolu Israël parce que loolu buy continuer moom mooy état bi nga xam ne mooy état bu Israël dina ñàkk ay nitam parce que tamit état la boo xam ne wax naa ko sànq xam nga bu ñuy wax état dañuy wax un gouvernement mais aussi avant un gouvernement dañuy wax li nga xamante ni moom mooy territoire géographique mais aussi dañuy wax une population mais bu fekkee population bi nekkuñu en sécurité ba tax ñuy daw dëkkaan yi loolu aussi beneen problème la te Israël parewul pour bàyyi ses interventions ci biir Gaza te de plus en plus zone boobu noonu mi ngi gën a boy Israël lu mu bombardé li nga xamante ni moom mooy Gaza aussi Sud Liban Hezbollah yi bombardé nañ lu ñu toll ci li nga xamante ni mooy dëkk yi nga xam ne moom mooy dëkk yi feggoo ak Sud Liban mais aussi li nga xamante ni mooy règle de jeu bi foofu la woon mooy Israël ay bombardement du sori ci biir Sud Liban mais aussi Hezbollah aussi ay bombardement du sori biir Israël loolu moo tax ñu bëri dañ jaaxle woon Hezbollah ak li mu yore ci arsenal militaire surtout ces missiles nga xam ne war na toll ci 200 000 ñeent fukki junne missiles environ ak li Israël def Gaza yëpp pourquoi Hezbollah ces bombardements et ces missiles yi nga xam ne yàgg na ko bàkkoo que mën na egg biir Tel Aviv pourquoi dépassé wul frontière bi dem ci Tel Aviv mooy capitale bi alors que lu mën a nekk la mais Hezbollah da doon respecté li nga xam ne mooy règle de jeu bi digganteem ak Israël naam am na ay conséquences yu bëree bëri ci vie économique bu Israël wax naa sànq dëkk yi nekk foofu yëpp raaf na nit ñi daw nañu dem léegi nag ci début septembre ci la Israël daal di ñëw daal di bafouer règle de jeu boobu ala nan def déclaration que ni il est temps mu jëflanteeg Hezbollah après ci la commencé li nga xamante ni mooy ses interventions aériennes gannaaw bi nga xamante ni am na benn léthargie bu am ci renseignement ak sécurité interne bu mouvement bu Hezbollah fan la commencé woon moom mooy li nga xamante ni mooy activer les beepers yi nga xamante ni mi ngi nekkoon ci loxo les services de sécurité et les soldats de Hezbollah daanaka ay junni si ñoom yoo xam ni ñenn ñi seen loxo yi dagg na ñeneen ñi aussi seen kanam yi yàqu na parce que genre téléphone la yoo xamante ni Israël Hezbollah daf commandé woon pour ñoom ñu ci mën di jokkoo mu nekk moyen de communication pour les soldats léegi li nga xamante ni moo feeñ après li nga xamante ni mooy enquête yi mooy ndeke Israël bi nga xamante ni Hezbollah def na commande bi ci dëkk bu ñuy wax Hongrie léegi Israël ak ses renseignements généraux mooy les Shabak ak ñi nga xamante ni ñoom mooy les Mossad déggoo nañ ak dëkk yooyu société boobu nga xam moom moo defar beeper yooyu noonu ci ñu placé ci beeper yi ay explosifs yu ndaw une fois que egsi na ci loxo Hezbollah yi bañ commencé ko jëfandikoo léegi ñoom fi ñuy toog la ñuy toog ñu activé ko bu ko defee yëpp ay explosé ndoo loolu mu nekk xew-xew boo xamante ni faay bu mag la ci wàllu sécurité boo xamante ni moom la Hezbollah njëkk a jël comme talaata ci Israël bi nga xamante ni a décidé pour changer li nga xamante ni mooy règle de jeu bi ay junni yoo xam seen loxo dafa dagg mais aussi ñi ci seen loxo daggul mu seen kanam yàqu na parce que comme ni ngay téye portable bi nga koy téye nii rek soit da ngay wuyu sa bopp wala da ngay wuyu sa nopp mu explosé wala nga téye ko sa loxo mu explosé wala nga def ko sa poche mu explose yàq say partie intime ak yu mel ni ko yooyu musiba mu rëy la loolu moo tax Hezbollah Hassan Nasrallah yàlla na ko yàlla yërëm laataa muy gaañu keroog discours am ba li mu wax loolu la mooy faay ci wàllu sécurité ak renseignement mais talaata mu mag moo xam ne jóge na Israël dal seen kaw ci ñaari fan yu tegalantoo ñu ne déetawaay ñi nga xamante ni moom mooy équipe dirigeante bi nga xamante ni mooy les dirigeants du premier et deuxième ligne Israël di leen man di dàkk di leen rey soit ay drone lay yebal mu leen di rey wala ay avion mu leen di bombarder ñenn ñi seen hôtel lañ leen di fekk ñuy daw ñu bombarder leen ñenn ñi seen kër lañ nekk seen appartement ñu dem bomb c'est-à-dire mu mel ni kii Israël dafa nekk
di topp ñi nga xamante mooy les dirigeants de Hezbollah ki ci mujj mooy Hassan Nasrallah le 27 ajuma bi passé fi mu nekk moom ak ñi nga xam ñoo ko gën a jege ñi ci rëcc ñu néew lañu ñu boole leen rey leen mais lu ko jiitu ci ab réunion boo xamante ni ci banlieue Beyrouth côté sud bi réunion boo xamante ni les dirigeants du premier et deuxième rang ci lañ leen fekk bombardé leen souterrain bi ñoom ñëpp a dee daanaka kenn rëcc actuellement lu toll ci une vingtaine ci ñoo xamante ni ay kilifa lañu mag ay ñoo xamante ni mën nga jàpp ni ay cadre lañu surtout ci branche bi nga xam ne mooy Ridwan nga xam ne mooy armée élite pour Hezbollah ñu rey leen léegi nag loolu ay points la yu Israël marqué ba loolu moo tax mu jàpp ni kon affaire bi nooy na ba loolu moo tax bërki dem mu commencé ses interventions terrestres. Pourquoi intervention terrestre yi parce que ñaar moo am mooy Israël yàgg na bombarder Sud Liban te à chaque fois arsenal militaire bu Hezbollah dafay gën a taxaw Hezbollah day gën di nekk menace pour Israël laataa loolu sax am na Benyamin Netanyahu et son ministre de la défense génn nañu wax ni soo gisee ñu changer règle de jeu bi soo gisee intervention terrestre bi mënul ñàkk mooy Hezbollah mi ngi nekkoon ci phase yu mujj ci def même intervention bi Hamas defoon ci le 7 octobre ci dëkk bu ñuy wax Jalil mooy dëkk bi gën a jege effectivement Israël ci Sud Liban daanaka lépp pare woon na Hezbollah mi ngi nekkoon ci dernier réglage yi parce que ñoroon na parce que Israël xoox na ci biir Gaza kon li des rek moom mooy lan moo ñu def lu ni mel pour doggali ko ci Madinatul Jalil mais Israël ak ses renseignements effectivement faille bu mag am na ci équipe bi nga xam ne moo doon piloté guerre bi ci Hezbollah maanaam Israël dafa percer dëggantaan di topp pas à pas ñi nga xam ni mooy les dirigeants fu ñu fanaan fu ñu yeew ba loolu moo tax gis nga ki nga xamante ni moo nekk personnalité bi gën a mag biñ ko reyee ci lañ commencé et c'est les interventions terrestres parce que jàpp nañ ni ñoom ci wàllu communication am nañ problème ci wàllu dirigeant am nañ problème parce que bu fekkente ni une armée mi ngi réussir ses interventions c'est parce que am na équipe dirigeante bu nekk ci kaw boo xamante ni bu ñor lañu boo xamante ni moom mooy mener règle de jeu bi moom mooy ki nga xamante ni moom mooy orienter les soldats ainsi de suite ñu ngi mel ni ci misaal bi gën a gàtt une guerre ñu daal di rey général bi noonu la mel mais yeneen jàngatkat yi gis nañ Hezbollah ak ni mu organisé woo yu mel nii daanaka mën na bañ a gàllankoor lu bëri ci xeex bi mu sumb ak Israël parce que ñoom ni ñuy doxee moom mooy lan même Hamas les mouvements djihadistes moom mooy njiit bu dee rek am na beneen njiit boo xamante ni mel na ni moom mi ngi waaj a ñëw moo ñëw jël place am njiit bu dee rek am na njiit bu di mel bu ñëw jël place am mais Hassan Nasrallah est-ce que am na ku mel ni moom est-ce que Hezbollah mën na amati ku mel ni moom mais Hassan Nasrallah est-ce que li nga xamante ni moom la ñuy wax mihwarul muqawama mooy l'axe de résistance bi nga xamante ni Iran moo koy piloté depuis Iran nga xamante ni mooy les Houthis yi nekk ci Yaman mouvement de résistance bi nekk ci Palestine Hamas ak jihad islamique laa ci namm Hezbollah ci boppam al-Hashdu Shaabi bi nekk Irak ak bi nekk Syrie mais ku mel ni Hassan Nasrallah est-ce que mën nañ am ku ni mel waaw est-ce que mën nañ am ku ni mel loolu mooy li àdduna di yëpp di poser comme question ñi nga xam ñi ngi jàngat mbir yi ni muy xewee ci li nga xamante ni moom mooy géopolitique bi géostratégique Hassan Nasrallah waxuma ci Liban waxuma ci biir Hezbollah mais ci zone boobu comme un meneur de jeu boo xamante ni Iran bi mu ko amee ci biir Hezbollah bi mu ko amee ci mihwarul muqawama gis nañu li nga xamante ni moom mooy après déclic bi am ci mihwar bi mais aussi sa mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg ni mu koy réussir sànq wax naa ni mihwarul muqawama bi ko Iran di koy créer après la révolution objectif bi leen la woon pour ñu nekk avant-garde pour protéger la révolution khomeynite ou bien la révolution iranienne loolu moo nekkoon objectif bi parce que li nga xam ne moom mooy république islamique bi yi nga xamante ni réussir na révolution bi nga xam ne réussir na liñ constaté moom mooy
il faut ñu protéger ko sinon dafay nekk mort-né day nekk mort-né loolu mooy li nga xamante ni ñoom loolu lañ constaté parce que su dee occidentaux yi ñoom duñ mën a nangu mukk ci jamono yooyu une république islamique juddu na ci gox boobu noonu boo xam ne république boo xam dafa ñëw ki nga xam ne moo ko jiite mooy nitu diine dégager li nga xam ne mooy orientation politique religieuse mais aussi taxaw pour jaamaloo Occident pour libérer les sociétés maanaam théologiquement ci wàllu diine ñoom mais affaire boobu mooy li am parce que après la révolution ci lañ taal guerre Iran Irak après daanaka après la révolution Iran ci jaamaarloo na nekk mais teewul kenn yi nga xam ne ci lañ samp république bi dëgër na dëgëraay goo xamante ni ba léegi Iran mi ngi ko ne nekk grande puissance dem sax ba dépassé ñi nga xamante ni ñoom ñoo bañoon mu juddu bay màgg tey mu teg programme nucléaire boo xamante ni jàpp nañ ni sax mat na ak li ci am ci ay pression dans le monde yëpp ba loolu moo tax Iran aussi teel na yeewu ci taxawal li nga xam ne mooy l'axe de résistance muy mexwarul muqaawama am ñu ko représenté gëm projet boobu noonu pour dooleel ko ci yeneen réew aussi pour imposer ko ci yeneen réew nga mën tudd les Houthi ci Yaman wax naa ko sànq Hezbollah ci Liban mais aussi nga mën a tudd al-Hashdu Shaabi ci Irak ak ci Syrie mais aussi yoo xam ni commencé woon na di ñor sax mais après am ay gàllankoor sànq tudd naa ku mel ni ki Cheikh Baqir Namir an-Namari bi nga xam ne en 2016 ci la ko Arabie Saoudite rey tuumaal ko que ku doon déranger la koo xam ne da doon yee fitna ci région bu Xatif mu nekkoon un dignitaire chiite mais aussi saoudi commencé di am ay disciples mais ces discours di influencer même les jeunes saoudiens après ci la état bi jël que responsabilité en tout cas dëggal wala du dëgg en tout cas atti nañ ko ci charia daal di koy rey loolu mu nekk góom boo xam ni paaka la buñ jam Iran ak yu mel ni ki yooyu ci Bahreïn ak feneen ak feneen léegi nag li nga xam ne moom mooy mexwarul muqaawama bi objectif am dëggantaan mooy protéger la révolution iranienne mais ci biir mexwarul muqaawama ku mel ni ki Hezbollah nga xamante ni dépassé na sax comme parti politique ci biir Liban mais ku mel ni ki Hassan Nasrallah comme un zaïm nekk un leader ci Hezbollah mais mën nga jàpp ni Hezbollah dafay représenter une armée wala bokk une avant-garde pour la république iranienne ndax boo xoolee dama lay jox ay xew-xew yoo xam ni xew na fi nga xool loxo Hezbollah ci xew-xew yooyu pour vous dire que ne Hezbollah dépassé na Liban su dee Liban moom mooy ki nga xamante ni moom mooy dindi ci arène politique bi moom mooy kiy doxal loolu am na depuis la création de sa création te aussi création Hezbollah dafa am corrélation ak li nga xamante ni moom laa wax sànq parce que mexwarul muqaawama moom bi nga xamante ni Iran am na objectif ci samp ko dans le monde dëkk bi nga xam ne moo gënoon a placé pour ñu njëkkee ko fa moo doon Liban parce que bu dee yéen a ngi rappelé wu en 1975 ci la guerre civile bu Liban bi juddu guerre bi duré na 15 ans ci biir 15 ans yooyu noonu ci la Hezbollah juddu ndax 15 ans diggante les partis politiques te parti politique bu nekk am nga sa groupe armé ñuy rayante guddeeg bëccëg rayante boo xamante ni rayante bu metti la 15 ans mu mel ni ki dañuy arrêté fii ci kàttanu yàlla bu ñu jullee ba pare ñu eggali waxtaan wi. pour revenir un peu ci historique gu création mouvement bi di Hezbollah nga xamante ni pour wax li nga xamante ni mooy relation boo xam ne am na ko ci république bu Iran mooy tur wi sax Imam Khomeini moom moo ko joxe. léegi pour revenir ci historique bi moom mooy le 13 avril 1975 ci la guerre civile bi déclenché fële ci Liban loolu 1975 la mooy lan moom mooy xam nga ci ay jamono Israël dafa dàq palestiniens yi yëpp surtout mouvement de résistance yi après ñu daal di daw daal di dugg biir Liban te dàq gi mi ngi ko jaare ci ay génocide mi ngi ko jaare ci ay massacre yu métti yoo xamante ni ay centaines la yóbbu loolu moo tax palestiniens yi surtout mouvement de résistance bi pour sauver li nga xam ne mooy la résistance palestinienne ñu jëlee ko biir Palestine dugal ko biir Liban mujj gi de ay junni palestiniens ñu ngi ci la terre libanaise ci biir Liban ñu def ay intervention depuis Liban di jaar ci sud bi di attaquer Hezbollah
mais am na ci parti yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu ci Liban ay parti yoo xam ni ay parti la yoo xamante ni dañ nekk ay parti yoo xamante ni ay extrémistes la ñu dañu raciste lu mel ni ki la phalange ñu gën ko ci xam ci Hizbul Kataib la phalange libanaise al Hizbul Kataib al Lubnaniya nga xamante ni ki ko jiite woon mooy Pierre Gemayel ak beneen parti chrétien bi fi nekkoon ñu gën ko xam ci Front national chrétien nga xamante ni Bachir Gemayel moo ko jiite woon nekkoon sax président réew mi ci jamono boobu ñoom dañ taxawoon ñett ni nañ génnee les Palestiniens mais yemuñ ci sax mais aussi dañ doon bañ keneen ku nekk arab war a ñëw dëkk Liban mais yemuñ ci sax dañ bëggoon def Liban pour mu nekk yaa ngi dégg état catholique au lieu mu nekk état musulman loolu boo demee ci archives yi di nga gis ni ñaari parti yi ma leen wax xam nga Liban aussi ni mu bindoo mooy 50% ay musulmans lañu 50% ay chrétiens lañu ci biir 50% musulmans chrétiens am na des musulmans maroniques am na yaa ngi dégg des des chrétiens maroniques ak des chrétiens druzes même ci biir aussi 50% musulmans yi am na des musulmans chiites am des musulmans sunna te pourcentage yi dafa ëppantewul lu bëri moo tax bokk na ci état yi gën a complexe tey boo xoolee ñoom ni ñuy falee seen doxalinu réew sax dafa rare par rapport boo ko comparé ak ñeneen ñi ni ñuy falee seen i njiit ñoom seen i njiit dañ leen di fal ci base seen gëm-gëm par exemple tey Liban président bi chrétien rek la mën a doon chrétien maronique la mën a doon premier ministre dafay nekk un musulman sunnite président assemblée nekk un musulman chia léegi chef d'état-major général d'armée nekk un chrétien druze ñoom ci base gëm-gëm yooyu ci la ñuy falee ci seen i njiit dëkk la bu complexe léegi nag loolu benn parenthèse bu ndaw la woon léegi ñaari parti yi ma la wax sànq muy parti chrétien yi ñu taxaw ñu ne dañ génnee les Palestiniens mouvement de résistance yi nga xam ñoom ñoo nekk biir Palestine nañ fa génn ba loolu moo tax neexoowuñ woon ñoom parti yooyu ak parti yi nga xam ni mooy parti jullit yi fa nekkoon ak mouvement palestinien yi nekk foofu ci biir Liban nga xam ni ay junni lawuñ woon dañ dem ba mujj gi ñoom parti yi ma la wax sànq nga xam ne ay parti la ñu fanatique daan nañ wax naan dañuy rax sax li nga xamante ni moom mooy le patriotisme libanais léegi bi loolu amee benn parti boo xamante ni ci mouvement de résistance palestinienne bi dawee Palestine ñëw Liban la ñu tuddee ko Jabhatu Tahrir al Arabiya mouvement de libération arabe ñoom ñoo doon jéem a rey ki nga xamante ni mooy njiital parti bi ma tudd sànq mu nekk la phalange Hizbul Kataib al Lubnaniya nga xamante ni mi ngi tuddoon Pierre Gemayel moom ak njabootam ñu jógee ci église dimanche benn oto taxaw tiire leen ay balu fetal jot ko jam mais bi loolu amee li muy wax ni mi ngi nekk le 13 avril 1975 le 13 avril 1975 bi loolu amee après ci la li nga xamante ni moom mooy des chrétiens yoo xamante ni ñi ngi bokk ci parti moo la wax sànq car benn bis boo xamante ni ay palestiniens ñoo ci nekkoon ñu rey ca 27 ñoom bi loolu amee ci la les palestiniens dem ci benn quartier bu ñuy wax Damour boo xamante ni la ci ëpp ay chrétiens ñoo ko dëkkee ñu rey 700 chrétiens bi loolu amee yéen a ngi fàttaliku li nga xamante ni moom mooy massacre de Karantina ci 1976 chrétiens yi ñoom ñoo dem ci camp réfugié boo xamante ni ay jullit ñoo fa nekkoon ñu rey 1000 ci ñoom mujj gi guerre bi nekk diggante groupe armé yi ci biir Liban ñenn ñi Palestine ay palestiniens lañu ñenn ñi ay libanais chrétiens ñenn ñi ay libanais musulmans mujj gi ñu xaaj ñaari xaaj front national bi nga xamante ni Kamal Jumblatt moo ko jiite woon daal di xajoo les palestiniens ñu créé benn mouvement d'armée et de combat léegi su dee parti bi ne woon au pouvoir nekk parti chrétien Bachir Gemayel ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Pierre Gemayel moo jiite beneen parti bi ñoom ñu ànd ak Israël loolu sax moo waral intervention Israël ci biir Palestine loolu 1982 la woon mi ngi tombé woon nag le 6 juin 1982 ci la armée israélienne duggee ci sud Liban bi percé continuer
ba biir Beyrouth def ay ñaawteef yoo xam ne ba léegi boo demee ci archives yi ñu ngi koy nettali mais ci contexte boobu aussi ci la massacre de Sabra et Shatila amee woon parce que ñaari camp la yoo xamante ni ay palestiniens ñoom lañ fa dalal jour boobu fan yooyu une semaine boobu rey na ñetti junniy palestiniens yoo xam ni diggante góor ak jigéen ay xale ki mag ñoo xam ne dañ dëkkoon ci camp boobu noonu. Israël bi mu duggee dafa permettre dafa dooleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñaari parti mu wax sànq nii mooy Hizbul Kataib la Phalange ak beneen parti bi nga xamante ni moom mooy mouvement national chrétien bi Bachir Gemayel jiite woon ñoom ñoo créé benn alliance boo xamante ni di rëbbu palestiniens yi Israël di rëbbu palestinien parce que aussi objectif intervention Israël ci biir Liban mooy rëbbu palestiniens yi daw dugg biir Liban di ko attaqué loolu état bi jàppale ko ci loolu moo tax barki dem bi nga xamante ni ñiy gëstu ñuy wax ni est-ce que du intervention bi Israël di def namu ci comme bi mu defoon en 82 nga xam dafay dugg ci sud bi ba ca Beyrouth ci nord bi ma ni bokkul contexte yi bokkul parce que diggante bi Hezbollah màgg na fi ba nekk mouvement de résistance boo xam ne dañ koy boole ci mouvement yi nga xamante ni informel lañu duñ ay armée mais yi gën a mag ci àdduna waaw beneen bi aussi moom mooy li yombaloon intervention terrestre en 82 mooy dafa mel ni convocation la bu gouvernement libanais et son armée convoqué Israël mu dugg biir Liban parce que ñoom ànduñu woon ci existence parce que parti yi doon àtte la wax si jamono boobu te gouverner état bi bëgguñu woon palestiniens yi nekk biir Liban léegi palestiniens yi mujj ànd ak Kamal Djinnouboulad ci mouvement national bi daal di occuper nord Beyrouth ouest Beyrouth léegi est Beyrouth bi parti chrétien yi ma la wax ànd ak intervention Israël bi ñu def ay massacre yu Israël profité ci aussi rëbbu palestinien yu bëri ba dañuy obligé ñu dajee 1983 mooy les accords de 1983 mooy lan mooy ñu génnee palestiniens yi ñu dem Tunisie héberger leen loolu ma waral palestiniens yi génn Liban 1983 léegi tunisiens yi daal leen di héberger beneen bi aussi moom mooy Israël doog a génn benn partie ci Liban Israël intervention bii nii muy préparé nii te commencé ko bërki dem mu nekk intervention terrestre dinañ ci ñëw ndax daf ci namm neutraliser lépp lu nga xam ne mooy mouvement de résistance ci Liban te loolu pour mu def ko il faut mu def li mu defoon en 82 wala boog daf ci namm pour détruire li nga xamante ni moom mooy arsenal militaire bi nekk ci sud bi kese nga xam ne Hezbollah moom moo koy gérer foofu noonu randal leen dàq leen ba ñu jéggi fleuve bu Litani wala bañ dëgmal fleuve bu Litani bu ko defee dina mën a sécuriser ces colons yi nga xam ne ñi ngi nekk ci frontière bi ndax loolu la ci nammul li ci kanam rawuli bët wala kulli xaalin bu fekkee intervention bi jàll na mooy nekk 4e intervention boo xamante ni Israël daf ko intervenir ci biir suufu Liban dañuy faral di wax bindikat yi dañuy faral di wax ni sax yàlla moo def sutura mais Liban moo waroon nekk 2e réewu arabe boo xamante ni day mel ni Palestine maanaam Israël da koy nangu comme ni nangoo Palestine bindikat yi dañuy wax ni yàlla moo def sutura mais Liban dafa rëcc ci ñetti intervention pour mujj fi Palestine mujj maanaam Israël daal di koy mëdd ci doole 1976 intervention Israël ci biir Liban sori na trop ba occupé réew mi yëpp loolu am na 1976 1982 am na conseil de sécurité moo daje ñu def pression sur Israël mu génn li tax mu génn mooy am na accord yu am accord 1983 mooy dañuy dàq les palestiniens yi doon sukkandiku di mbubboo suufu Liban di làqatoo Liban di intervenir biir Israël dañu dàq ñu dem Tunisie bu ko defee mu doog a génn loolu moo génnee Israël Liban pression conseil de sécurité benn ñaareel ba mu am assurance ci accord 1983 diggante Liban ak Israël que dañuy dàq tous les palestiniens ñu dem Tunisie loolu mooy li nga xam ne am na Israël doog a génn mooy 1976. en 2006 aussi Israël intervenir na biir sud Liban mais aussi soriwul comme ni mu soriwul en 1982 lan moo ko waral mooy Hezbollah dafa capturer ñaari soldaaram rey ñett ci frontière bi. opération bi mu tuddee woon la flèche du nord ou bien les flèches du nord mu nekk xeexu fanweeri fan ak ñett yoo xamante ni dafa saf sàpp ci Israël parce que xeex la boo xam ne moo nekk premier contact diggante Hezbollah ak Israël te objectif bi moo doon opération terrestre mais Israël dafa mujj daw génn mais ba génn ay kilomètres yoo xamante ni sax occupé woon na ko déjà
Hezbollah topp ko ba ci biir frontière bi di jeexal guerre bi moom mooy lan mooy conseil de sécurité moo wate après pour ñu appliquer résolution 1701 1701 pour guerre bi war a jeex ci diggante bi ñetti intervention yëpp am na mais de plus en plus dañuy gis ni Hezbollah mi ngi gën a tabax sa arsenal nucléaire ci frontière bi léegi loolu benn intervention bu ndaw la voilà kulli xaalin après accord 1983 ñu dàq les palestiniens Israël daal di génn ci contexte boobu noonu nga xamante ni 15 ans de guerre la yoo xamante ni pour mu jeex Arabie Saoudite mooy woote fële ci Taïf yéen a ngi fàttaliku les accords de Taïf ou bien les négociations de Taïf ou bien les accords de Taïf 1989 la woon Taïf benn dëkk la bu ne Arabie Saoudite ñu daje fa tous les groupes armés tous les partis politiques libanais ñoo fa daje ñu d'accord ci ni léegi dañuy dissoudre parti yëpp groupe armé yëpp kon groupe armé yëpp ñu mujj nekk ay parti politique Hezbollah kese moom moo bañ ni moom ay ngànnaayam amul kenn ku mu ko dénk maanaam xelam dalul ci ku mu dénk ay ngànnaayam kon moom du rëcc ay ngànnaayam mën na dugg ci arène politique bi comme parti politique mais sa branche armée moom du ci masla après ci ay négociations yu gudd ci la rassuré que ni moom Liban yitteelu ko maanaam du yàgg ba mu jël ay ngànnaayam jëmale ko biir Liban mais li ko yitteel mooy Israël ay ngànnaayam biir da ko jëme biir Israël Liban day nangul ko lu tax parce que leen di day nekk avant-garde contre les attaques Israël parce que Liban dañ mës a gëm ni dafa bokk ci xelu Israël mooy envahir Liban parce que fleuve bu Litani daf ko yitteel te fleuve la bu mag boo xamante ni fi ñu jëm Israël dafay soxla ndox de plus en plus daf ko yitteel te si bokk na ci projet Israël minal bahri ila nahri moo tax Liban dafa mas a xelam dafa mas a ñaaw njott ci Israël yàgg-yàgg dina ko envahir te feeñ na ci ñetti intervention yi mu wax sànq léegi loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñu tënk ci Taïf que groupe armé yëpp dañuy rëcc ci seen i ngànnaay mujj nekk ay groupe politique parce que ci 15 ans de guerre yi mujj gi sax le Libanais pour mu sentir la sécurité il faut mu bokk ci benn groupe armé yooyu noonu ñuy reyante bu métti boo xamante ni kilifa yu bëri dee nañ ci Kamal Jumblatt bu jiitoon mouvement national dee na Bassirou Diomaye bi noon président bi dee na et son frère nu mu tuddati sax ak ñeneen ñoo xamante ni mu nekk guerre bu métti boo xamante ni kenn nekk en sécurité léegi pour stabiliser le pays il faut ñu daje Arabie Saoudite ñu def les accords de Taïf après ñu rëcc seen i ngànnaay ba mu des Hezbollah pour mu garder leen sud bi loolu mooy li nga xam ne moom la ñu nas Hezbollah aussi ci arène politique bi aussi finalement moom mooy moom moo monopoliser li nga xamante ni moom mooy dossier politique ci Liban par exemple tey ki ñu rey bërki démb le 27 bii passé muy Hassan Nasrallah moo nekk la personnalité la plus influente ci foofu nga xamante ni mooy si Liban bi nga xamante ni moom dugg na ci arène bi après création dafa am étape bu ma tëb mooy ci tulleeg malleeg googu amoon ci 15 ans de guerre yooyu noonu yemboog li nga xamante ni moom mooy réussite li nga xamante ni moom mooy la révolution iranienne Iran nekk ci posture créer li nga xam ne mooy l'axe de résistance Liban moo gënoon placé parce que fekkoon na ko ci anarchie politique bu mag ci la sukkandiku ci benn dignitaire chiite bu ñuy wax Moussa Sadr nga xam ne 1987 la xëy rek ni mëy ci benn tukki boo xam ne amaloon na ko Libye gii nii ba léegi kenn xamul kaw la jaar kenn xamul suuf la jaar nekkoon un grand dignitaire chiite libanais nekkoon foofu noonu 1987 mu voyage dem Libye ci lañ ko gëj a gis ci la disparaître ba léegi Iran tuumaal ci Kadhafi jamono yi nga xam ne mi ngi dund tuuma yu mag a mag wala kulli xaalin sukkandiku nañu ci li nga xamante ni moom mooy imam Moussa Sadr daal di créer parti boobu nga xamante ni ci commencement am ay des centaines de jeunes iraniens ñoo jaar biir Syrie dem les chiites libanais dañ tolloon rek ci jamono boobu ci téeméeri junni dépassé wu ñu woon 100 000 francs mais aussi dañ leen marginalisé woon parce que bokkuñu woon ci li nga xam ne mooy danse bi bokkuñu woon ci jeu politique bi. Après la révolution ci lañ gis ni am na ay financement yu mag yu jóge biir Iran mais aussi ay nit surtout les jeunes di engagé wu foofu noonu de plus en plus accord 1983 yi nga xamante ni moom moo dàqalee palestiniens ñu génn ci biir Liban mooy même accord yi nga fàtte woon naa ko moom mooy tas les groupes armés ci jamono boobu noonu yaa ngi dégg ci jamono boobu noonu 1983 te parti yi nga xam ne moom lañ gënoon ciblé mooy amal bi nga xamante ni
moom moo nekkoon delluwaayu chia yi ne ci Liban. léegi bi ñu tasee parti Al Amal léegi Hezbollah commencé juddu ñu dem mobiliser wu ci ginnaaw Hezbollah ci at yu néew Hezbollah mujj nekk parti boo xam ne bu am doole la. Sabhi Tufayli moo ko njëkk a jiite ci jamono boobu après ki nga xamante ni moom mooy Abbas Moussaoui ba 1992 bi ko Nasrallah di jiite ci jamonoom ci la am benn ampleur bu mag a mag mais surtout bi ñu génnee ci guerre 2006 bi ak Israël ci la ko libanais yi bëgg ngir njàmbaarte goo xam ne wane na ko ak dàq gum dàq Israël mu génn ba sori fleuve bu Litanie guerre loolu moo yokk ki nga xam ne mooy Nasrallah sax mu mujj nekk personnalité bi gën a mag ci jamonoom. après déggatoo ñu nga xamante ni ñoo nekkoon les personnalités politiques yi gën a siiw si jamono boobu ay Samir Ja'ja ay Kamal Junbulat Walid Junbulat Rafiq Hariri après la mais ku mel ni ki Michel Aoun ñoo ñëpp déggatu loon dafa ñëw mu fay leen ci Liban nekk première personnalité premier homme politique ci Liban bu ñemee élection Hezbollah day jël place yi gën a baax mais aussi ci wàllu muqaawama bi ci région bi Iran doon tàppe ci moom bu baax a baax ngir ni mu nekkee meneur de jeu boo xamante ni en 2011 guerre bi ci Syrie bi nga xamante ni arabes yi mobilisé nañu ay mouvement djihadiste ou bien mouvement de résistance pour daaneel Bachar al-Assad en 2011 li nga xam ne moo teye gouvernement Bachar daanu mooy Hezbollah parce que résistance bi demoon na jël dëkk bi yëpp ba mu des Dimashq après ci la Hezbollah intervenir gérer li nga xam ne moom mooy résistance bi ba ni Russie di ñëwee loolu moom mooy rey la résistance syrienne te ku ne jàppoon na ni Bachar al-Assad daanu woon na mais Hezbollah yi ak expérience bi ñu jëlee foofu moo tax sax après Israël gën leen ragal ci guerre suuf parce que xeexu Syrie bi def na 5 ans Hezbollah xeex na ci 5 ans yoo xam ne yu farouche la pour garder li nga xamante ni moom mooy le gouvernement syrien parce que arabe yi li ñu bëggoon mooy Bachar daanu parce que Bachar pro-iranien la. Iran bëgguloon Bachar daanu parce que gouvernement beneen bu ñu indi dina dox digganteem ak Hezbollah parce que lu jëm ci wàllu ngànnaay pour doole Hezbollah mi ngi jaar biir Syrie beneen bi aussi Syrie dafa nekk avant-garde pour Iran pro-iranien lañ loolu moo tax def na lu mën ak lu mënul ci 5 ans de guerre yi pour gouvernement Bachar bu mu daanu Hezbollah moo guerre bi yëpp les Houthis su dee ci wàllu seen tàggatu ci wàllu ngànnaay Hezbollah moom mooy gérer loolu lépp Hamas tey résistance bi am tey mi ngi ko jëlee ci formation Hezbollah moo nekk mouvement bu nga xamante ni moo doon circuler ci zone boobu noonu pour soutenir li nga xamante mooy li ñuy tuddee kii mehwarul muqawama mais aussi son expérience ak yeneen yi ci aju maanaam moo nekk mouvement bi nga xam ne Iran da doon tàppe ci moom pour mu dooleel l'axe de résistance moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo nekk mouvement bi nekk ci kaw kon bu fekkente ni Hassan Nasrallah ak li muy pesé rey nañ ko mooy Iran mu wax ko mu waxu ko mooy perte na quelqu'un koo xamante ni en tout cas remplacer ko est-ce que dina yomb parce que ba léegi diggante Naïm Qasim ak diggante Hashim Safiyuddin kan moo ci remplacer Hassan Nasrallah ba léegi dara leeragul am nañu génn wax ni Naïm Qasim depuis 91 moom moo nekk vice-président bu Hezbollah moom moo toppoon ci Hassan Nasrallah moom la ñu tabbu comme koo xamante ni pour le moment mu jiitee ni Hezbollah mais officiellement nekkagul njiitu Hezbollah beneen côté bi am ñu ne Qasim Safiyuddin pourquoi mbokk la ci Hassan Nasrallah bàjjanam la beneen bi aussi moom dafa am jokkoo doole bu dëgër digganteem ak Iran maanaam sa relation ak Iran ndax boo xoolee doomam bu góor moo takk doomu Qasim Soleimani yi bi nga xam ni américain rey nañ ko ay at ci ginnaaw doomam bu jigéen Zeynab doomam bu góor moom moo ko takk benn bi aussi moom kii doomu bàjjenu Hassan Nasrallah la bal sax dañu nuroo buy wax sax bu fekkee gisoo image ci sànq Hassan Nasrallah moom mooy wax ñoo bokk kaddu bi nga xamante ni aussi mooy bi ci ëpp doole nga xam ne mooy xàjjale ñaar ñii kan moo ci jiite Hezbollah mooy li siyan yi di wax as-Saïba maanaam moom dafa bokk ci direct yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax muy sol kaala bu ñuul ça veut dire moom sharif la su dee Naïm Qasim du sharif moo tax muy sol kaala bu blanc te loolu dafa nekk critères yoo xamante ni ci wàllu tabbu siyan dañ koy bàyyi xel bu baax a baax fu direct yonent bi nekk ñoom duñ tabbu keneen moo tax ba yaakaar yëpp dafa jëm ci ëllëg mu yeex mu gaaw kii nga xam ne moom mooy remplacer Hassan Nasrallah du kenn ku dul Qasim Safiyuddin wala kulli xaalin li ëpp solo li ci kanam mooy Hezbollah créé wu na mais aussi xëy
nekk mouvement boo xamante ni bu am doole la ci zone bi nekk avant-garde Iran mais aussi nekk meneur de jeu ci biir l'axe de résistance bu mexwarul muqaawama diggante les fasail al palestiniens yu nekk ci biir Gaza mais Houthi yi nekk ci Yaman ak al Hashd Shaabi bi nekk ci Irak ci seen wàllu formation ak ci seen wàllu financement ak ci seen wàllu technicité de guerre ci seen wàllu leneen armement leneen ak leneen Hezbollah moo nekkoon mouvement bi nga xam ne mooy mouvement bi nekk ci axe bi dëggantaan di bouger les choses nekkoon ci biir jeu bi ci biir danse bi moom Hassan Nasrallah surtout personnalité bu ni mel Iran ñàkk na koo xamante ni mënuñ yaakaar moo tax bërki démb le premier mooy démb bombardement iranien yi sur Israël am nañu jàpp ni sax maanaam Iran fayu gum fayul Hassan Nasrallah ak mer gum mer maanaam muñukaayam dafa jeex am nañu jàpp ni sax bu fekkoon Hassan Nasrallah nekkul ku ñu rey ak fi mu toll ayatullah bi Iran mën na muñandi ci bañ a fayeeku mais ñàkk ku toll ni moom moo tax parce que bu leen fàtte ni bi nga xamante ni rey nañu Ismaïl Haniyeh depuis mois de avril mois de juin la mois de juillet depuis mois de juillet 24 juillet su ma juum depuis mois de juillet lañu rey ki nga xamante ni moo nekkoon jiital Hamas di Ismaïl Haniyeh le 27 juin ajuma ci lañu rey Hassan Nasrallah le 1er octobre Iran xëy daal di yónni ay bombardement ay missilam ñu daanu biir Israël mën nañ tënk lenn ci la ñu war a daaneelee émission bi mooy ñaar moom moo am mooy Israël depuis ay weer mi ngi bombardé Hezbollah ci sud bi dafa commencé bërki démb intervention terrestre parce que jàpp na ni bombardement yi mënul tax mu assurer ginnaawam maanaam mu sécuriser ginnaawam pour continuer mobiliser ses colons ñu dellusiwaat dëkk ci seen i dëkkuwaay parce que charge bu diis lañu ci wàllu économie le fait que ñu jigee ci colons yi dem ci digg Israël dëkki foofu te Hezbollah nee na fii ak Israël arrêté wul li muy def biir Gaza moom zone boobu kenn du fa dëkk parce que day sànni ay missilam guddeeg bëccëg kon te Israël parewul pour taggi tànkam ci Gaza il est obligé mu def ay intervention terrestre pour neutraliser li nga xam ne mooy résistance bi nekk ci foofu ci sud bi détruire totalement lépp lu nga xamante ni mais laaj bi nag moom mooy est-ce que intervention limitée la wala intervention la boo xamante ni dafay dem ba jeex bi mu defoon en 1992 bu 82 bu mel ni moom ba egg ci Beyrouth wala kulli haal Israël moo gën a xam que ni bu fekkente ni tiim na bombardé ba yàq arsenal militaire bu Hezbollah ci sud bi ay fan ak yu néew Hezbollah dafay tabaxaat arsenal boobu lu tax parce que Iran dafa pare pour financer ko américains yi ces renseignements nee nañu chaque année Hezbollah dina jot lu toll ci 700 millions de dollars yu jugee Iran pour renforcer ko ci wàllu ngànnaay ak équipement ak logistique ak yu mel ni ki yooyu kon mu mel ni ki Israël bu tiimee bombardé yàq ses installations militaires aussi Hezbollah da koy defaraat beneen bi aussi Hezbollah sécuriser nañ seen ngànnaay yi ci ay tunnel yu mel ni ki Hamas am fële ci Gaza kon yàqu ko ay bombardement kese du ko yàqu kon il est obligé parce que dafa nekk entre le marteau et l'enclume pour sa population gëm ni mën na assurer seen sécurité mooy il faut les colons dellu ci nord bi dëkk ci seen kër yi te fii ak Hezbollah ma ngi fa loolu du mën a nekk Hezbollah fii ak mi ngi am doole du denc di tappas Israël di sànni ay bombardement am ci dëkk yu mel ni Jalil ak yu ni mel kon li am moom mooy Israël il faut mu boole lu ko neex ak lu ko naqari wàccee ses soldats ñu xuus biir sud Liban pour zone yi nga xamante ni mooy armée élite bu Hezbollah Redouane ñoo ko occupé mu détruire ko lépp yàq armée yëpp bal sax toog fa bal sax su mënee jéggi fleuve bu Litanie nga xamante ni dina am ay kilomètres yu bëri ci biir Liban du amati xel mu teey ou bien xel muy ñaaw ci ay missiles jóge foofu noonu di dàq ses colons yi dëkk yi nekk ci nord bi mu nekk loo xamante est-ce que dina yomb ci moom parce que ci wàllu guerre Hezbollah nee naa sànq ñoom ñoo guerre Syrie bi yëpp déjà loolu yokk nañu expérience beneen bi mooy soldat Israël ba léegi guerre suuf mënu ko beneen bi aussi mooy suuf si mooy espace géographique bi Hezbollah daf ko miin te aussi melul ni Gaza parce que Gaza dafa tàlli quant à sud Liban ay montagne la ak ay xur
kon guerre ci biir Gaza mooy gën a yomb foofu moom mu guerre ci biir Sud Liban la preuve mooy tey li ñu deelee ci ay soldats ëpp na kenn xamul nu mu toll maanaam première attaque yi li mu wone te ay quelques mètres la ci biir suufu Liban mooy tey li Israël officiellement li mu wax rek mooy am na 10 soldats yoo xam ni dee nañu ay des blessés te ay quelques mètres la duggagum imagine toi bu duggee 1 kilomètre li lu mel ni li ko fekk gaz kon Israël li mu man rek mooy jéem a yàq lu man ci période bii ci ay bombardement ou bien occuper quelques espaces pour pousser Hezbollah mu sës ci fleuve bu Litanie quant à neutraliser ko complètement moo tax ñiy wax naan est-ce que du dem ba jeex jéggi fleuve bu Litanie dem Beyrouth di ñu wax xamuñ ko xañ na defoon na ko 1982 mais est-ce que dina ko mën a def 82 léegi yàgg na entre temps diggante bi mouvement bi ci Hezbollah mais bi aussi le fait que Hezbollah xiyaada bi mooy équipe dirigeante bi am problème parce que boo reyee ku mel ni nga Hassan Nasrallah rey ñi ko gënoon jege une vingtaine jàpp nga ni am nañ problème mu tactique de guerre parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw jiite guerre bi day nañ leen kon soldat ordinaire bi nekk mais bu ñu fàtte ni li mu wax sànq que mouvement la boo xamante ni niñ ko tabaxee moom mooy que njiit bu dee am na benn keneen ku mu remplacer wala kulli xaalin di ci kanam rawuli bët beneen bi aussi fi may daaneelee nga xamante ni moom mooy li nga xam mooy li ëpp solo loo xamante ni jàngat bi waru ko ignorer laata ñuy jeexal émission bi mooy nit ñi ba léegi dañuy wax ni Iran daanaka li muy def nii amul solo lool parce que Israël moom li mu bëgg dafa am projet boo xamante ni fii ak amul ku dox digganteem ak loolu ku am doole dara mënu koo atteindre ses objectifs yooyu nga xamante ni yu mu teg la. beneen bi gouvernement bu Netanyahu dañu am défaite boo xamante ni il faut ñu génn ci ak ndam maanaam défaite bi mënuñ ci génn ak noonu parce que non seulement dafa yàq réputation Israël que nekkatul superpuissance parce que ay mouvement yu ndaw ñoo ko tenir en otage ay at lu jege at. beneen bi aussi il faut mu rassurer la population que moom ci biir zone boobu nga xam ne ay noonam kese ñoo ko wër mën na garantir seen sécurité sinon ñëpp ay dem seen yoon parce que Israël kenn dëkku fa léegi pour réussir loolu moo tax muy dóor fii dóor fële léegi nag mammu gi mu mammu fii ak amul force bu mag bu am doole boo xamante ni dafay ñëw dóor ko ba mu ni bàcc dina teggi tànkam Hassan Nasrallah yàlla na ko yàlla yërëm loolu doon wax yaa gën a wax ni Israël mooy koo xamante ni fii ak yaa ngi nooyal moom daf koy jàppee occasion pour rey la mais fii ak yaa ngi dëgëral rapport de force mu woo la ci négociation pour nax la léegi nag Iran toll na foo xamante ni moom aussi li mu bëgg moom mooy ses avant-gardes ñu xeexal ko les Houthis xeexal ko Hezbollah xeexal ko Hasbu Shaabi ci Iraq xeexal ko Syrie xeexal ko lu tax parce que dafa nekk ci togg projet bu mag boo xam ni dépensé na ci ay milliards mais aussi hégémonisme boo xam ni bëgg na ko réussir dans la zone de guerre mën na yàq loo xamante liggéeyu ay at la ci moom parce que beneen bi aussi Occident ñi ngi ko xiif Occident ñi ngi xiif Iran les pays arabes yi ko wër aussi ñi ngi ko xiif dañuy négocier nii rek mais ñoom ba la révolution bi juddoo ci lañ ko bëggoon rey am na émission bu fi jaar ma cof tuuti ci li waraloon la guerre entre Iran ak Irak guerre des 7 ans 1978 ba 1987 su ma juumul non guerre des 7 ans 1987 la 5 ans après la Russie la révolution 87 la juróom-ñaari at yu métti yoo xam ne arab yi lu ñu am dépensé nañ ko pour gagner Iran loolu nag moo dox seen diggante ba léegi finalement dañu obligé di masla ci wàllu gëm-gëm pas-pas dañ jàppee ñi ay chiites lañu ñoom ay sunnites lañu mais ci wàllu hégémonisme dañ jàpp ni Iran bis bu amee doole fii nekk la première puissance de la zone kenn du am jàmm ba loolu moo tax ñoom dañuy seetaan diggante ak Israël bal sax dañuy faral Israël loolu feeñ na ci intervention yi passé mooy même Bahreïn ak Émirats arabes unis jàpp nañ leen secrètement ñuy dooleel Israël ci guerre bi di ko yónnee ay ngànnaay ak ay fonds parce que Iran bëgguñ mu réussir. Iran aussi bu duggee ci guerre bi dañuy profiter sosotoo ko surtout les occidentaux ñoom Iran daf leen déranger dans la zone kon Iran bu bëgg a dugg ci guerre bi mais laaj bi ñuy laaj moom mooy est-ce que duñ dem ci li olof waxoon su ma nee du ma la topp mooy fi ñu jëm soriwul bu fekkente ni Israël réussir na ba rey résistance bi ci Gaza mooy Hamas dee na mais aussi réussir na rey résistance bi ci Sud Liban mooy Hezbollah dee na am na fa ndam les Houthis dañ sori liñ mën nag mooy sànni ay missile bu boobaa li mexwarul muqaawama bu fekkente ni
dee na mooy dañuy obligé dem ci li nga xamante ni mooy nday mbi gi ki nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw di dooleel ses bras armés di dooleel ses avant-gardes. leneen li aussi moom mooy Hezbollah li ko dal nii actuellement tey ki nga xam ne moom la ñuy wax ni moom bu fekkoon jiite na Hezbollah ci époque bi nga xamante ni guerre bi mi ngi doog a départ ci Gaza bu fekkoon ki ñu naan moom mën na remplacer Hassan Nasrallah bu fekkoon moo nekk à l'époque ci boppu Hezbollah kon li dal Gaza fi mu egg tey ci loru mais aussi tey ba Israël di am doole di rey les dirigeants de Hezbollah bay am fitu def intervention terrestre kon du ci dal parce que bi ñu reyee al-Aruri nekkoon vice-président bureau politique bu Hamas ñu ngi ko reyee ci biir banlieue sud bu Liban nga xam ne moo nekk fii Hezbollah ci lañ ko rey ci la kii nga xamante ni moom la ñuy wax ni moo war a remplacer Hassan Nasrallah di Qasim Safiyuddin ci la wax ni noonu dugg ci guerre bi yaa ngi bu baax a baax nga xamante ni Israël dañ koy sot ci teel mais aussi beneen stratégie boo xam tegoon na Hezbollah moom mooy dañuy bàyyi ba mu xoox ci Gaza nga xam ni dinañ ñëw ñun ñu jël suñu wàll suñu diggante ak moom mais entre temps gis nga li xew mooy influencé nañu mouvement bi rey nañ njiit yi ainsi ala kulli xaalin nit ñi ngi xaar Iran bu baax a baax que mooy que seul ki nga xamante ni tey moo mën a sauver son axe de résistance mais en même temps mu mën a taxaw pour Israël arrêter li nga xam ne moom lay def mais est-ce que dina ci dugg ak ay calcul politique ak calcul géostratégique ak actuellement fi mu toll ci wàllu hégémonisme fi mu toll ci wàllu développement ak tabax benn civilisation est-ce que Iran dina oser dugg ci guerre boo xam ni France États-Unis Angleterre dañuy ñëw ñu sotoo ko après rey lépp loo xamante ni tabaxoon na ko 50 ans depuis la révolution 1975 ou bien 49 ans ak yu ni mel ay calcul la yoo xamante ni ci kanam ala kulli xaalin dañeen jox daje waxtu bi dab nañu jotaay bi yàgg na balaa yàgg ñëwaat ci toppal leen évolution yi xew fële ci Moyen-Orient thème bi tey moo doon loolu mooy actuel fii mbir yi toll ci zone boobu noonu ak tournant yi nga xam jël na ko ak yeneen dimension yi mu jël di jaajëfal Fafa TV ci taxawaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu